asalaamaaleykum mbokk yi après yëngu-yëngu yi nga xam amoon nañ ci géej gi wàllu ngelaw li dalal dina bu baax li gën a fes nag ci xibaaru météo yi tey ji mooy naanam ay niir yoo xam ne xaw naa yem tuuti ci bët saalum réew mi ak penku réew mi loolu nag ànd nag tàngoor woo xam wàññeeku na parce que tàngoor yu fes bi nga xam amoon nañ ko ci dégg réew wàññeeku na tuuti ñu xool nag nataal mbir ci Afrique sowu jant bi muy demee asamaan si am na ay niir mais niir yi nga xam dafa am côté Guinée ak Mali la jógee laal tuuti côté Kédougou li ci des nag ay niir yu xaw yem la ñu am loolu nag ànd nag tàngaay woo xam ne wàññeeku na ci digg réew mi ak penku réew mi parce que tàngaay yi nga xam amoon nañ ko ñeent fukki degré ak tegal wàññeeku na bu baax ñu xool nag nu muy demee tey ci guddi jëm ci ëllëg ci wàllu seddaay guddi woowu ni koy amee mooy diggante Louga ak Ndar moom fukki degré juróom-ñeent moom nga am ak Ndakaaru tam fukki degré juróom-ñeent ñaar fukki degré ñu am ko diggante Thiès ak Mbour ñaar fukki degré benn fële ci Ziguinchor digg réew mi Sédhiou am ñaar fukki degré juróom moom ak Kolda ak fële ci Kaffrine ñaar fukki degré ñaar ñu am ko Linguère bu ñu demee ba ci penku bi ñaar fukki degré juróom-ñaar la ñu am diggante Matam ak Bakel ñaar fukki degré juróom-ñett foofu sax mooy gën a tàng ci guddi gi diggante Tambacounda ak Kédougou ak ay niir yoo xam ne ni nga ko commencé am tuuti ci Kédougou ak côté Kolda ñu demee ba ci bëccëg gi nag maanaam ajuma bi muy demee ci wàllu tàngoor bi dina wàññeeku tuuti mais Dakar ba tey dina xaw a am feex parce que ñaar fukki degré ñett rek lay am ñaar fukki degré juróom-ñeent ñu am ko Thiès fanweeri degré ñett ñu am ko Mbour ñaar fukki degré juróom-ñett ñu am ko fële ca Ndar bu ñu demee ba ci digg bët Saalum ñeent fukki degré lañu am Ziguinchor ñeent fukki degré benn Sédhiou ñeent fukki degré ñu am ko Kolda digg réew mi fanweeri degré ñett ak fanweeri degré juróom benn la ñu am ci goxu xaan yu bëri ñeent fukki degré tam ñu am ko fële ca Kaffrine fanweeri degré juróom-ñeent ñu am ko fële ca Tambacounda ñeent fukki degré benn ñu am ko fële ca Bakel moom mooy gën a tàng tuuti sax ñeent fukki degré fële ca Matam ñeent fukki degré benn tam lañ ko am fële ca Kédougou ak asamaan soo xam ba tey dina am ay niir yu xaw a yem diggante Kolda ak fële ca Sédhiou donc mbokk yi bu ñu ko tënkee tàngaay yu fàññeeku na tuuti par rapport ak tàngaay bu fes bi ñu amoon fan yi passé mais nag géej gi nga xam ne amoon nañu ay yëngu-yëngu tamit ci wàllu ngelaw li dara dina donc sama mbokk nag kenn mën nañoo dem géej ne nañuy bàyyi xel ci xibaaru météo bu baax bala ñuy dem géej donc li loolu lañu leen tey di leen dig daje ba suba ak jàmm te bu leen fàtte dem suñu xibaar suñu site yi pour ay information yu gën a actualisé ak mbokk ñu ngi leen di nuyu di leen souhaiter un très bon doon